benn commission bu ñu daan jooy naan commission bi baax na baaxul ñi naan baaxul amu fi njëriñ faf mu xaajaat ñett far waaw nan la nit di xëccoo commission bu séentu weer ndax nga xam ne mbir yi du jag abadan séentu weer lan la ci nit di xëccoo nit mu yanuy kayitam taxaw naan maa jiite commission bi te yàlla seede na ne bu 19h jotoon boo ko taxawalee fii muy xool asamaan si du ko gis parce que daa meew pour mu gis bindi nii dana takk ay lunettes am xëcc lu nekk mënu ko gis waa léegi di xëcc pour jiite séentu weer xam nga am na leneen lu muy xëcc lu dul séentu weer ñii nag ñooy pombiteer yu nëb yi ne ci mbir mi mooy tax mbir mi du jag abadan parce que ñoom jàpp nañ ne xaalis moom ñoom la ko yàlla bindal fépp fu mu nekk pour ñoom la jiite itam pour ñoom la lépp lu xew ñoo ko war a jiite gis naa ci génn góor goo xam ne bi ñu njëkkee woote ne ñetti commission yi amul solo nañu leen dajale ñu waxtaan benn kuréel bu indépendant ne da leen a bëgg a boole ñu toog ñu waxtaan parce que ñetti kuréel ci Sénégal rafetul mu ne man dikkuma dew ma waxtaan yi parce que ñi may woo amuñu gëddu may toog ak ñoom ma dem ba booru guddi ma dégg ñu ne ministère de l'intérieur moo leen di dalal ma ne benn mbokk dina dem mu ne ma noo ñemewu ko ñu xaar ba 10 heures ñu ne mujj naa teew sax ñëwoon na ma ne ko am na ñoo xam ne lépp lu ñu gis nguur dugg ca jaamu wu ñu yàlla nguur la ñuy jaamu waaw ma ne ko ba ma dégg ñu ne ministère de l'intérieur muy jiite jataay bi laa ne mbokk mi kooku dina dem mu ne ma fooguma ko ma ne ko maa la wax ne dina dem bu dee état dugal na ci loxoom dina dem parce que macaat lay wër léegi pombiteer yu nëb yooyu dañu war a arrêté yi ñuy def ñoom rek a taxale jullit waaye na leen leer ne seen commission yooyu tënkul benn jullit te li gën mooy nu fexe jaamu ji yàlla moo ëpp solo fuuf nit ñi wax la ne la yaa jiite commission bi après mu jëriñ la ban njëriñ la am toog ci sa salle ñu jox la téléphone ngay woote allo est-ce que feeñ na foofu mais loolu ban privilège moo ci nekk yow ki taxaw di séentu moo la ëpp gët waaw heure bi waroon na fekk ñu naan Sénégal benn séentu wala même bu séentu yu bare dem nañ ba d'accord ci lenn waaw ñu fexe ba scientifique yi ñu dugal leen ci biir loolu farata la waaw astronomie dañ leen a war a dugal ci biir nu bokk ci sharia huwal imam sharia mooy imam waaye ñoom dañ leen di dimbali ko parce que xam-xamu science xam-xamu yàlla la dañ ko war a boole ak bu sharia bi ñu dimbalante jàppalante solution am waaw su ko defee yooyu nag yàlla na yàlla yombal nu yegg ci ngeen jégal ñu ak